Kalla ak bandi géwél émission li ci ngéwél gi tey nag boo déggee émission li ci ngéwél gi chaque jour dama leen koy wax dama naan leen bàyyiwuma sabarkat yi bàyyiwuma tamakat yi bàyyiwuma waykat yi bàyyiwuma jaaykatu tisi yi bàyyiwuma jaaykatu oor yi bàyyiwuma tubaar fa kàlla posekat yi bàyyiwuma kenn période bu nekk nag ak li nga xamante ne moom moo ciy xew tubaar fa kàlla maa ngi nuyu kilifa diine yëpp macha allah fa tubaari kàlla maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci pénition bi yàlla na leen yàlla suturaal jàppale leen bañ dellu ci seen ay njaboot ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci hôpital yi yàlla na leen yàlla saafara may leen wér ba ñu dellu ci seen ay njaboot ñi nga xamante ne ñoo ngi ci biir kër yi tawat yàlla na leen yàlla saafara ñoom it bañ dellu ci seen njaboot ñi nga xamante ne nii tubaar fa kàlla kilifa yi ci biir kër gi ak ñi nga xamante ne ay njaboot lañ yàlla na leen yàlla oyofal li jum ci wàllum julli gi yàlla nañ ko fekkee bakkante tal ko yàlla nañ am luñ ci def ci barke Cheikhul Abdoul Karim maa ngi ziar ñëpp maa ngi nuyu ñëpp maa ngi bëggee ñëpp tey nag li waral émission bi mooy tubaar fa kàlla jéggi nekk ci biir kër yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ak seen ay borom kër laaw la cat tabaski bi jub si ñu teg seen jëkkër yi pression damay jënd greffage damay jënd jesner damay jënd tissu xale yi nangam xale yi lii te sama mbokku jigéen yi ma leen di xamal ne leen kër ñaar ñoo ko yore kenn rek mënut a yor kër nañuy jàppale suñu borom kër yi nañuy jàppale suñu frères yi nañuy jàppale ñi nga xamante ne nii ñooy góor yi nekk ci biir kër yi parce que nag tubaar fa kàlla duma faral benn góor man jigéen ñi ñooy samay xarit waaye nag dëgg yàllaa ko moom ndax nag da ngay gis góor ñi lekkatuñu naanatuñu ñu ngi daw guddi di daw bëccëg tubaar fa kàlla ngir lan lu ñu jox njaboot gi ngir lan lu ñu indi ci biir kër yi xar yaa ngi taxaw tabaski bi jesner yaa ngi taxaw greffage yaa ngi taxaw te jigéen bu ko ci sa jëkkër joxul na nga indil ko plaignant jigéen bu ko sa jëkkër joxul nga indil ko plaignant boo xamante ni mënoo comprendre may wax sama mbokku jigéen yi di leen dellu waxaat ne leen àdduna amul solo kuy dund kenn xam la yaakaar naa ne boo deewee kenn du la jooy nañu delloo si suñu xel nañu def li ñu man nañu wax li ñu man boo tëddee nelaw moo gën kat def loo mënul wax loo mënul bu julli gi paasee koŋ-koŋ sama yaay dafa génn koŋ-koŋ sama yaay nekku fi ci benn bés man bandi géwél de pour man fekke bi rekk ëpp solo fekke bi tamit moo mën lépp ndax nag bu la ci fekkee nga am ci ak wér am ci ak macha allah fa tubaari kàlla li nga xamante ne nii mooy fekke ak tal ak mën dafa am solo am na ñu ne xam ne ñu ngi ci lalu hôpitaux yi taluñu ko am na ñoo xamante ne ñu ngi yor ay millions mënuñu ko lekk am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biir pénition bi buñ leen fekkoon ci biti day doon li nga xamante ne moom moo leen gënal nañ delloo suñu xel ci suñu boroom nañu delloo suñu xel ci laawu buur bi te xamante ne àdduna amul solo ñun jigéen ñi nañuy jàppale suñu ay borom kër ñun jigéen ñi nañuy jàppale suñu ay borom kër parce que nag kenn rek mënta yor kër waaw kenn rek mënta yor kër bu ko defee buñ jàppalee suñu borom kër yi boo defee benn kat man ma def benn ñu jàppale leen àdduna amul solo bu boobaa lépp day neex wante boo ma defalul lii boo ma joxalul lii bañuñu ko mais amuñu ko may dellu di ñëwaat di waxtaan ak yéen jigéen ñi di leen xamal ne leen suñuy bëgg-bëgg c'est normal ku ko mën nag mën nga koo def ku ko amit mën nga koo def bu fekkee dara du la ca fekk waaye tey boo jubee na tabaski baa ngi jub si damay leb savon naturel damay leb tubaar fa kàlla jesner damay leb lefeya damay leb brodé mais bu paasee ñu topp la di la fayeeku am na ñoo xamante ne sax dañuy teggi mbedd yi ñu doon jaar ci benn bés lan moo ko fi jar nañ ko fekkee te tal ko may nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu nag sama tonton Diop marché bu bees ñu naan ko Gambia chéri ami Collé awa buru këram aha mu ngi dimbali jaboot ji
moo ngi dimbali jigéen ñi mu ngi jàppale social bi mu ngi jàppale macha allah fa tubaarikàlla jigéen ñëpp fu ne la nit di jógee di ñëw ci moom. jóoba ngi ci banaana bi jóoba ngi ci ndox mi jóoba ngi ci jaaykatu beñe bi jóoba ngi ci jaaykatu fruit bi jóoba ngi ci jaaykatu tàngal bi jóoba ngi ci jaaykatu tàndarma bi fatti lan laaw la cat sama baay bi lépp loo xamante ne nii rek ñëw nañ teg ko sa place nga jënd ko def ko addi sëriñ bamba ndax sëriñ bamba rek nga yaakaar te nag sëriñ bamba nag amul tànk ginnaaw tànki kanam rek la am ngay def te yàlla tax sama baay bi Siri Ami Collé ñaata employé ngay am par jour ñaata employé ngay fay ñaata kër ngay dundal sama baay bi ñaata nit ngay dundal ñaata nit ngay defal macha allah fa tubaarikàlla baax gën Gambie fële ca marché bu bees da nekk Siri Ami mu ngi ci social bi mu ngi ci ndimbal le waa marché nag ñoo ma yónni ku mel ni damay ci ay tur allo allo allo. allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi ziar di bëggee noo tudd ak fay wootee. allo oui. allo oui. allo maa ngi lay dégg. ma ne noo tudd ak fay wootee. maa ngi lay dégg. maa ngi lay fay bu dee da ngaa takk écouteur nga tekki ko kooku dem na góor la xam naa li may wax ci góor ñi nag la kontaan ndax fi mu nekk ni góor ñi moom boo leen jëlee pele boo leen jëlee lee rek pele ñaar dañuy bëgg ndax dañoo bëgg nag lu yomb ñoom tamit kenn rawu leen dañoo bëgg lu yomb ma nekkoon fi ma nekkoon tubaab fa kàlla baax lool muy ci Jóob marché bu bees boobu nga xamante ne damaa tolloon ci ñi ma yónni woon ci moom ku mel ni Maram Pañe yaayu Fat Jóob ak Jaara tubaab fa kàlla sama yaay jooju nga xam ne mooy ndimbal jaboot ko nga xam ne moo dimbali jirim yi moo dimbali baay yi laaw la cat moo fat ku ne biir këram sama yaay ji géey njooroo maa ngi koy dogu ci doole Cheikhul Abdul Karim biee màkk bi nag day ñëw yaayi Pape Mbay fatti lan yaayi Aïcha laaw la cat biee màkk bi day ñëw sama yaay ji géey njooro doom ji nga jur ak ji nga jurul kenn xàmmeewu ko yaayi Fat Jóob jeeg bi toog réeg tubaar fa kàll séri bàcc fay sama doom jooñ nga xam ne jàmbar dawul dafa wuti doole bàyyu Mariama sama doom sama tippoo maa ngi lay bégee di la ziar bu wér-wér Jóob Maram Pañe moo ma yónni ci yow waaye it sama bàjjan sama xarit damaa yónni ci yow su ma nee yaayi nday jama yaayi leena dëkk bi day lakkati njaaya marché bu bees tubaar fa kàlla fatti nan soxna ña séri monsieur Touré mun naa ne àdduna Jóob ñëpp ngay teral àdduna ñëpp ngay defal lu baax àdduna ñëpp ngay jëfanteel Chéri Ami Collé dundal wéral kattan gi yokku xéewal gi yokku ak man bi tubaar fa kàlla yaa ngi dimbali jaboot yi ku yor 3000 fatti lan say doom solo ku yor 2000 say doom solo tonto Jóob a ngi ci mètre téeméer mètre 200 mètre 300 mètre 500 tubaar fa kàlla nijaay fi nga teg sa loxo bu ko teggi foofoo baax waaye nit li nga nekk tamit macha allah fa tabaarkalla àdduna koy wax public bee koy seetaan sama nijaay ji bëgg naa la ziar naa la laaw la cat tubaar fa kàlla ku bëgg a dugg ci ligne bi tamit mën ngaa dugg parce que ubbi nañ ligne bi tey nag gratuite laa koy def ngir waxtaan ak jigéen ñi ñu dellu si seen xel ngir waxtaan tamit ak góor ñi képp ku am defalal sa soxna waaye ku amut bul def loo mënut te bul dugg ci loo xam ne bu subaa bor yi da lay topp ma di ci ziar sama xarit sama góor su ma nee sama xarit sama góor nag benn xel la ñëpp di dem benn xel la ñëpp di science muy Mamadou Mbay Ndeene sama waa ji na fekk mat waaye mbokkum ndeyum nday Faatu Mbay mi ñuy jooy waaye faama si la yaayam tudd wante ajaratu Ami ji rek la sa yaay tudd waaye fatti lan ajaratu Yaasin Géy la say maam la sa yaay tudd laaw la cet yaa maama Mareem Njaay sama taaw bu jigéen boobu yaay mbokkum Sénégal nag sama waa ji mbokkum ndeyum Salif Diallo Mamadou Mbay baaxkat bi gënkat bi gisuma ko borom défoncé waaye lekkatul naanatul moo ngi bëgg xar ba mu jox ay waay juróom moo ngi soxla tubaar fa kàlla bu tabaski jub seen xale yi ci biir kër gi yaay yi mbokk yi bàjjan yi góoru Bili Booy bàjjanu Souleymane Diallo góoru Bili Booy bàjjanu Fat Diallo kooku nga xamante ne néewul su ma doon góor ndax bu doon góor du faj gàccee Bili di courage sama xarit sama mag sama sœur sama confidence ki nga xamante ne chaque jour que jëfee mooy ki may xelal mooy sama xarit mooy sama lépp yàlla nga gudd fan Diallo Jéeri toog ba sa doomu càmmeñ yi di la teral dawoo ci ñoom dara sa yaay ja guddeewul rek tubaar fa kàlla nga mbal kaw mbal suuf dangaa toog gérer bëgg sa ay càmmeñ jàppale sa ay càmmeñ jàpp sa ay doomi càmmeñ jooyuñu mbubb jooyuñu dàll xiifuñu maruñu Diallo Jéeri maa ngi koy dogu ci doole Sëriñ Fallu loo man ren bu déwénee yàlla nga ko man
loo man ren bu déwénee yal nga ko man jigéenu Salif Diallo jigéenu Mamadou Mbaye jigéenu Papa Ndoye Fatti Lan jigéenu Assane Diop laaw la cat ak Papa Diop borom Thiès Bili yow xam nga ne su ma la bàkkee réew mi day yëngu su ma la bàkkee Diallo jéeri réew mi yëngu kuy sa maam Serigne Mbaye Cargaan waaye kuy sa maam Ajaratu Fat Diouf kuy sa maam Fatti Lan Ajaratu Nduura borom asalem yaay Serigne Fallu tubaar fa kàlla laaw la cat ak bata Bili loo dund doyul macha allah fa tubaari kàlla may profité tamit laaw la cat di wax comme ni ma ko waxee woon sànq rek góor ñi nañ def lu ñu mën wax lu ñu mën suñ tëddee nelaw ndax nag tubaar fa kàlla xar yaa ngi ci mbedd yi ñi nga xamante ne ñoo ngi jaay xar yi tamit nañ ci def li nga xamante ne mooy ndimbal nañ wàññi prix bi dëkk bi amul xaalis jaaykatu tisi yi ñépp nga xamante ne nii mooy li ma doon wax léegi ku mel ni macha allah boutique tubaar fa kàlla boo fa duggee da ngay solu macha allah boutique mu nekk ni laaw la cat ma ànd ak moom fii nga xamante ne mooy Jama TV macha allah boutique nag nii lay def day def ay brodé yoo xamante ne Fatti Lan yu am classe yoo xamante ne nii ku ko gis rek da nga koy bëgg tey dafa ma ne bandi géwél macha allah boutique nii lay def ak yow fii nga xamante ne moom mooy ci tabaski bi macha allah boutique nag jarte laajte macha allah boutique nag mooy ndimbal jaboot fan la nekk fële ca marché bu bees boo ñëwee ba marché bu bees rek boo nee macha allah boutique ñu wan la ko laaw la cat mu ngi def lu baax mu ngi wax lu baax mu ngi dimbal jaboot yi mu ngi fay ay journaliers ay plus de 30 personnes lay jël chaque jour mu leen di fay kon macha allah boutique Serigne Fallou maa ngi lay béggee maa ngi lay ziare mbokk ndeyu góor a mbay sama mag sama xarit ki nga xamante ne nii nag laaw la cat moo ma yekkal macha allah boutique ñu bëgg ma fonk ma safoo ma te may teral bégg naa ñëpp ziar naa ñëpp macha allah boutique nag ñàkk faa dem wóorut ñàkk faa dem daal ci macha allah boutique dëli la man bandi géwél de fa lay faxee waaw nii lañ may def ak neneen tarkal la nii ak neneen lañ may def soo demee jesner yaa ngi fa lefe yaa ngi fa brodé autorise yaa ngi fa pilxa yaa ngi fa jippir baa ngi fa jesner yaa ngi fa tubaar fa kàlla lépp loo soxla rek boo duggee macha allah boutique danga koy am ñu def ci xéewal nag def ci ndimbal jaboot def ci li nga xamante ne nii mooy ndimbalaate boo fa duggee solo sa doom solo ndax nag tubaar fa kàlla baax rek ka am solo te olof Njaay nee na alal na la mag su maaseeg borom joxe ba day jafe alal na la mag tubaar fa kàlla soppeeb Serigne Fall boobu nga xamante ne man bandi géwél moom laay bëggee kan laa yaakaar Serigne Abdou Karim doomi maam Awa Fay ji baayu Xaadim Mbakke Fatti Lan sama wasila boobu nga xamante ne laaw la cat nu ma mel moom laa nu ma mel rek balay sala ku ma bëgg ci Balla Aïssa nga ma bëggee ku ma xam ci Balla Aïssa nga ma bëggee tubaar fa kàlla ma lay ñaanal fan bu gudd wér gi yaram Mbakke Balla Aïssa bàyyu Serigne Xaadim loo dund doyul sama waaj sama nga xamante ne laaw la cat lu ma doon moo ma ko def lu ma doon rek Serigne Abdou Karim moo ma ko def tubaar fa kàlla nag fii tey jigéen ñi bu leen ma mere góor ñi bu leen ma mere ndax nag yéen laa faral man jigéen ñi laa faral wante tamit du tee ma waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokku jigéen ñi ndax nag lu metti yàggul te dëgg di romb 30 ans te yaakaar naa ne sëy foo am fukki at fu ne la la fa dese bëreetul foo toog fukki at ak juróom fu ne la la fa dese bëreetul amul bu ci neex nag amul bu ci neex yëpp a naqari wante muñ bu doom màggee teral la bu doom màggee sagal la bu doom màggee sigil la ku mel ni sama waaja ma nga ca étali yaa toog géré ndey sëy na bu jum sama jeeg boobu nga xam ne tubaar fa kàlla fukki at ak ñett lañ ko dénkoon boroom këram ba puusul paasul sëriñ tuwul laaw la cat ma nga toog réeg démb la doon def anniversaire am jëkkëram sagal ko bégal ko jox ko caqu or ba laaw la cat waaye faaw nga sëy sama xarit bi kuy sa baay ngañ jum mu sëriñ Abdoulaat dénkoon jumaa yi jàkkay murit ja mu géré ko kuy sa yaay ajaratu ay da jum fukki at ak ñett la toog sa kër baay puusul paasul yaayu Amadou Jum yaayu Nagoy Jum ndey Seynabou Jum sama xarit sama ami d'enfance longue vie à toi porte de bonheur dundal wéral yow loo dund doyul sama waa ji borom étali ki ma mën a teral ki ma mën a sagal ki ma xamante ne tubaar fa kàlla di def lu baax ci man te bëggul ma di ko wax di dund ak man lu baax te bëggul ma di ko wax sama waa ji na fekk mat waaye ndama ngi ci gàccee ngi ci jeeg bi tubaar fa kàlla defal lu la neex ki jëkkëram nopp ki bokki jëkkëram bëgg mu toog jàppale jëkkëram fële ca étali yaa toog géré macha allah laaw la cat kon nag royukaay dafa am royukaay
dafa am soxna Jaara Buso waajuru Sëriñ Bamba moom la Maam Mor Anta Sali dénkoon sàkket ba mu téye ko ngir lan dégg ndigal moo ko fayee tey Sëriñ Bamba dégg ndigal moo ko fay doomam ji nga xamante ne bàllaay sa fu mu waxee ñëpp taxaw ba ci sët sëtaat ndax nag li ci sët li ci maam nag sët moo koy doon tubaar fa kàlla kon yaakaar naa ne jigéen ñi ma dellu si waat nag ci yéen di leen wax ne leen bëgg-bëgg kenn bañu ko def ku nekk moom nga bëgg wante tamit def li nga tollool de damay gënal wax li nga tollool tamit daf may gënal benn bés la yàlla nañ ko fekke te tal ko yàlla nañ ko fekke te mën ko dafa gën lépp tubaar fa kàlla ñu daal di toog daal di bégee daal di def li ñu saf añ naan suñu ay boisson duggoo baaloon te àq comme macha allah ni ko yusuma jigéen waye woon moo waye woon ne bu tabaski jotee yaay ba ñu rendi xar yi keroog ca bés ba billaay ku la tooñoon na nga ko baal DG loolu bu ñëwoon dina ma neex lool ndax nag tubaar fa kàlla bu ñuy fàttaliku démb dañuy indi li nga xamante ne moom mooy lu neex ndax maa jigéen na ko wayoon Youssou Ndour moo wayoon loolu réew mi daal di yëngu yaakaar naa ba mu ko wayeeg léegi bu deful 20 ans léegi mu ëpp ko waaye chaque at xale yi dañ koy jëlaat àdduna kilifa yi diine yi ñépp macha allah fa tubaarikàlla ndax moom moo wayoon loolu ne bu tabaski jotee waaye ba ñu rendi xar ya keroog ca bés ba billaay ku la tooñoon na nga ko baal waaye man bu ñu àggul ca bés ba sax képp ku ma tooñ baal naa la képp ku may waaj a tooñ baal naa la kon boog man képp ku ma tooñ maa ngi lay jéggalu di la wax ne la nanga ma baal ndax àdduna xel matul nit matul waaye nag maa nga yërëm sama doom ja Mouhamed Diouf tubaar fa kàlla commencé na fanaan bu yàgg su ma waxee mu ne ma sama yaay lekkatuma naanatuma maa ngi ci ñaw yi maa ngi fanaan maa ngi ñaw macha allah makam téyeer maa ngi lay bëggee maa ngi lay jaar sama doom ji ni ngeen moo ma def nii fu ma génn rek laaw la cat moo ma koy def yëppaade popeline yëppaade doublure yëppaade wëñ sama doom ji day dëbb ba mokk rek ñëw ne ma yaay solal parce que Sëriñ Bamba Mbakke yàlla bu nit toogee sa place yàlla bu nit toogee sa place Séré Khadija bàyyi mama Aïda doomu bandi géwél ki ma bëgg ki ma safoo ki ma faale ki ma fonko leer na ma ne fi mu ne nii sama doom ji sonn na commencé na fanaan depuis le 20 la commencé woon fanaan ba tey macha allah fa tubaarikàlla commencé na fanaan bu yàgg laaw la cet sama doom ji yow defal lu neex ba kenn laal la loo ñëwul baaxul loo deful rafetul ah Mouhamed Diouf jaar naa la bégg naa la di la jox nag sa wàccuwaay di leen wax ne la DG Youssou Ndour boobu bu ñëwoon dina ma neex de te bu ñëwoon tamit dina doon li nga xamante ne moom moo may gënal ma ne ko bu ñëwoon tamit dina nekk li nga xamante ne nag moo may gënal ndax nit ñaa ngi koy laajte nii nag nit ñaa ngi koy laajte bu tabaski jotee yaay ba ñu rendi xar ya keroog ca bés ba billaay ku la tooñoon na nga ko baal ma ni du ma xaar sax nag koo xamante ne dama lay tooñ du ma xaar ku ma tooñ ñëpp nag laay baal ñëpp nag laay baal tubaar fa kàlla balaa looloo paase nag ci kan laa joom si ak ci kan laay ñëw waxaat nag du bari wax ju jeexagut la ñu ne foo tudd nga mer noo dëkk nga mer waaye mer mu bari ñàkk la te ku am bég te pataas damaa dàqal pomiteer nag ku ci yóbbu tribunal ku ne bu sa avocat baaxee doo fa yàgg laaw la ca dañ naan la demal ñibbi ndoxal nga foofu tubaar fa kàlla bu loolu yëpp weesoo nag ma jóom ci tubaar fa kàlla ku baax ku gën ku riis ku ma bëgg ku ma jàppale ku ma soutenir koo xamante ne sama taaw bi muy am 1 an la ko commencé ñawal yëre góor ba léegi muy Pape Sall tey dina metti de borom wàqi naan góoru Faatu Sall góoru Gedda Ba góoru bandi géwél tubaar fa kàlla sama waa ji ndama ngi ci gàccee ngi ci yàlla na fekk moomat waaye di ñëwal sama doom ji papa gratuite di ñëwal sama sët bi Pape Saliou gratuite di nawal waaye sama taaw bu góor bi Omar Sarr mu ndaw gratuite yàlla nga sut sa turandoo bi aw fan sama doom ji laat la sa baay tudd waaye nday awala sa yaay tudd tubaar fa kàlla waaye nag ami Gambie yaay sa bàjjan waaye ant géwél la ñuy woowee sa bàjjan jàmbaare fëkk tël ji ki nga xamante ne néewul su ma doon góor ndax bu doon góor du faj gàcce yaay àll taaw yaa tax ba jirim jooyul yaa tax ba baayo jooyul yaa tax ba yëguñu ci baay bu dee bi dara sama mag ji boo takkul or solo jesneer titre foncier yi taxawul ñun ñi ñoo ko waral bëggoo ñu xiif yaay àlla bëggoo ñu mar bëggoo ñu rafle yow li mu bëgg rek nga bëgg lu mu bëggul bëggoo ko tubaar fa kàlla sama mag ji dundal wéeral bay daggal sa yaay ji biyee màkka te ci kattanu seexul Abdul Karim di nga ko def ndax bëggoo dara xooloo dara gisoo dara doon jàmbaar doon gaynde doon référence ñun suñu baaxul wala ñun nekkuñu ci yoon bu jub dañ ñu koy laaj ndax teg leen nag ci dab yu jëkk ya
sama mag jee jëkk a juddu sama mag jee jëkk a baax sama mag jee jëkk a des social sama mag jee jëkk a dund lu rafet kon ci say tànk rek la ñuy topp ci say tànk rek la ñuy dox yaayu àlla taaw baaxkat bi gënkat bi risaasu bu démb bi ki bëgg famille ki dimbale ay bokkam ki jàppale ay bokkam Anta Guewel defal la neex ma kenn laal la parce que Sëriñ Bamba doo am defet sama mag ji fooy jële defet fan ngay jëlee defet yaay sàkkal la baay mbaay sàkkal la yaay duub sa yaan fatti lan nga dëkk ci dëkk bi yaru ci dëkk bi màgg ci dëkk bi liggéeyu ndey doon pikir ci doom doos bi yegg si na bu kenn mere kenn nag kuy mereel sa yaay jurul ku ne yàcc ne mbaxalu su lay fatti lan laaw la cat sama mag ji bul fëgg sa dënn bul gaaw ne mën a lii lépp yaay ko waral ndax liggéeyu ndey pikir la ci doom te doos bi day leer mbokk yaayu may caat sama rakk ji ma bëgg sama rakk ji ma sagal sama rakk ji ma suturaal boroom sa yi ci man yaayi papa seen sëfa bu ma takk sama rakk jee ma ko jox saag bu ma yor sama rakk jee ma ko jox nangoo liggéey am jom gëm boppam may dimbali sa ndey de bu dee joxe barke kenn du la yërëm waaye sagal say magit bu la joxee barke kenn du la yërëm yaay Ayda Diallo borom Gambia sama caatum yaay mi nga xamante ne fooyul bewul yëgul boppam ay magam rek la topp ay magam rek la bëgg ay magam rek la soutenir may defal lu la neex waxal lu la neex barke Sëriñ Bamba am nga ndam xam nga lu tax nga am ndam dangaa bëgg sa waajur dangaa fonk sa waajur dangaa fonk sa ay mag te loolu boo ko defee rek loolu la dese ci àdduna sama rakk ji defal lu la neex waxal lu la neex yow loo waxe gën loo waxul waaye loo defa gën loo deful borom sa yi tabaski bi nag xam lan laa bëgg tabaski bi li ma bëgg dama koy wax de ma wax ko dama bëgg suba boo xamante ne nii fii lay yem fii ma def lu ma neex fi laale sànneeku barke Sëriñ Bamba Mbàkke ndax nag tubaar fa kàlla macha allah boutique solal na ma jox na ma lefe kon nag fi mu nekk nii nag sama rakk gis ak sëva bee ki des nag ma daal di daanu fi laale def li ma saf daal di yëngal réew mi tarkal la mooy nuyu sama xarit bi nag di ziyaar sama xarit bi caama yëngal gësam séeri nóoréy nii borom lugaloo yaayu nday sàll yaayu màgget yaayu Souleymane ak Cheikhouna Sarr sama xarit bu yàgg boobu nga xamante ne macha allah bi ñu nekkee ay xale lañ ànd ba tey borom lugaloo jeeg bi njàmbur bu mag bi séeri nóoréy ne ajaratu mbaaw la yaayam tudd waaye tubaar fa kalla mbokk yaayu umu xayri mi ñu dëppee umu xayri sama taaw bi caama yëngal li ma lay wax saa su ne àdduna amul solo li may wax kuy dund kenn xamu la boo deewee kenn du la jooy sëyal defal lu la neex gaynde nga jàmbaar nga muñkat nga defkat nga royukaay nga salaamaaleykum allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi ziar noo tudd ak koy wootee. waaw kay maa ngi wootee ci Wakhinane Guédiawaye Nimzaat. Wakhinane Guédiawaye Nimzaat. waaw man la Marème. bopp la jëri sama mag ji tubaar fakal la. wallaahi yow de loo def mu neex. macha allah yow boo ma woowee sama xol day sedd taalibe Sëriñ Babacar Si bi ba rek dara man aram loo Kumba Caam bëgguma penda pàtte penda xaar yàlla bopp coor. macha allah. yow geddaa ngi nii taxaw. gedda sama bopp xol jooju. émission bii ngay def. ndeysaan ñàkk mënoon a dugg rek waaye tey dina ko yàlla dogal. billaay dëgg la sama mag ji. baaxkat bi yow dangaa baax kan mooy sa mag ñu ne Anta Guewel. billaay dëgg la. riis judduwaale macha allah. ndeysaan. bëgg sa yaay bëgg sa njaboot. billaay dëgg la. keroog la sama rakk di def anniversaire nga baax ko lu mel ni ndar. mami billaay ñoo bokk ndey dëgg neexul. baax kii nga xamante ne moom mooy gedd. billaay gedd sama xaritu xol la. yow gedd mi nga bëgg rek macha allah. kooku nee naa ko gedd ba mu ne ma ko yow koo xeexal dama ciy dugg bu la tooñee dama ciy dugg. buñ la tooñee dama ciy dugg boo tooñee sax dama ciy dugg sama mag ji ma gën a léegi ñëpp. barki Nabil Moustapha waxal ca kaw. mbokk yaayu Binta Mbay séeri Yuusu. mbokk mi yaayu ki nga xamante ne moom mooy Anta Guewel. barki Sëriñ Bamba Mbàkke. waaye yow su ma la woowee xam ne am jom moo tax ma woo la. billaay dëgg la Mariam. ndax olof Ndiaye dafa ne nii laa mel jarul di wax nii laa nekkee gën a wóor ku ñëw fekk la ca. diggal loolu. yow na nga nekkee gën a wóor fii ci biir Wakhinane ku ñëw fekk la ca. ndeysaan. yal na la yàlla sàmm. amin
ndaxte tey da ngaa baax ki nga xamante ne moom mooy Pape Tailleur barki Serigne Bamba sama taaw am na 18 ans macha allah bi mu koy ñawal amul 1 an premier yére bi mu njëkk a sol ci yére olof moo ko ñaw may ko kon loolu du tay xale bi nga xamante ne dafa am jom Sall ngaari bur gede barki Serigne Bamba insistel nekk fii wàq naan dëkk ci ki nga xamante ne moom mooy kër gënd kebe doo nekk xaritu gedd insistel ak Ndeye Fatou damay insister ci Pape bi mu fi dëkkee ba tey di liggéey defu fi déedéet te def na fa 20 ans macha allah boo bàkkee Pape dañuy daal di yëngu nag déggal loolu ñuy gedd kon tubaar fa kàlla Pape Sall góoru Marème góoru Gedda Ba góoru Ndeye Fatou tubaar fa kàlla ak yaay sa yaay sama rakk ji maa ngi nii mbokk ndayu taala sama rakk jooñ nga xam ne daf maa féetaleeg boppam sama rakk ji maa ngi nii Gedda Ba waaw defal ma ne bi Serigne Babacar Sy mbokk ndayu waaw ba tey newoo déet yàlla tere ba fuloo nang baalu ndew sama xaritu xool nga sama manga newoo déet wallaahi ndeysaan léegi nag xam nga lu ma bëgg nga wax ko Pape Sall bëgg ma li ma bëgg nga wax ko Pape Sall sa xarit sa doomu ndey wóor na yàlla nee ko bëgg wóorul bëggantee neex li am Pape Sall sans défaut Pape Sall sans défaut ngay ñawal bay dëgg di la ñawal ngay dëgg di ñawal Mariam Mbacke am nangoo liggéey doon xale gëm boppam Serigne Babacar rek la Pape doy sama rakk yi nang baala bandi gërëm bakkal ni Pape ba mu neex Serigne Babacar rek la Pape Tailleur bëgg Serigne Babacar rek la Pape Tailleur di fal ak Mansour barki Serigne Ba bilaay wala bakkal mel ba mu neex bilaay sama mag yow ko ma bàkkuloo ma bàkk ko yow xam nga tey Kaara waaw boo invité Pep ni privé jeex dégg lii gis nga lu tax kooku mooy taalibe Seydi Aboubacar Sibi dégg nga lii Bakary dara man aram loo maam Kumba Caam bëgguma penda Fatou penda xar yàlla ba coor waaw Pape Tailleur mi am jom mbokkum yaay Fekk Sall waaw mbokkum yaay Marème Sall billaay mbokkum yaay Marème Sall Mansour mbokkum yaayu Gedda Mansour men dëgg na xam nga lu tax nag ñu gën a dugg billaay am jomam ak régleem ak bi mu ñëwee ba tey barke Serigne Ba billaay dafa fi dale ci waxi naan te def na fa 20 ans Tailleur bu mag bi fi mu ne nag dama koy defal publicité képp ku bëgg loo xamante ne danga koy ñëw ci tabaski bi waaw seetul ma Pape Sall waaye le grand Tailleur fii wàkk naan ni jot ci ginnaaw waaw léegi Marème yow pour nga génnee noonu nag du mën a nekk ndax nag Bandi Gueweul tey daa def émission boo xamante ne invité wul bongo maan invité wul sabar maan damaa bëgg daal di toog rëkk ndax fee nga xamante ne nii mooy li ma la wax saa su ne Marème yow mënoo génnee noonu tubaar fa kàlla ba nga yëngal ci biir réew mi booba xale yi dañuy nelaw ba ngay def lu baax boobu xale yi dañuy nelaw boo nee Marème Jonge wër na àdduna boo nee Marème Jonge public a ko xam boo nee Marème Jonge toj mi réew mi mu bëggoon nag ci biir plateau bi àdduna di la seetaan nga nekk en direct nga daal di may ñaari baat yu dëgër ndax àddunaa la bëgg sama mag ji waaw loolu boo ko waxee dama ci daal di kontaan ci rek bi mooy li ma la wax sànq rek Caara Géwél yaay toqal ci xol yi neex wuy li yëngale yaay toqal ci xol yi neex ndaxte waxtu bu ne ak saa su ne lay xew waaw Bandi Gueweul dëgg la waxtu bi ak saa su ne waxtu bu ne ak saa su ne dëgg la loo nekk rek dañ ciy daal di taxaw te jàpp nga ne temps bi boo bëggee dégg dëgg Bandi Gueweul day dégager xale yi xale yëpp seen fit yi dañoo toog fii ci Jama TV fu ma génn dañ naan ma fa ngay rëkk est-ce que yéen nga ne àdduna ñoo la ñuy wër barki Serigne Bamba Mbacke dama koy sentir ndax dañ may sentir dañ maa bëgg te émission bu commencé kenn dootu toog kenn dootu sax te mbaa xam nga ne Marème nag li may wax saa su ne aw ma noonu ñëpp mu bëgg te ñëpp laa bëgg xanaa doon jëm yow yaay bëgg ñëpp a ko bëgg te li may compter xale yi mooy li nga wax sànq waaw ku ci nekk rek comme ni ngay def boo ci nekkee ci aar bi nañ ci teral sa waajur ndeysaan ndaxte yow dañ ko teral sa waajur teral sa famille bëggoo sa benn doom mer wallaay ndeysaan surtout sa yaay ak sa mag wallaay dëgg la yal na la yàlla defal jàmm Marème bala ngaa génn ma bëggoon nga sànni jeeg ji ñaari baat rek ndax tabaski bi fi mu nekk nii boo bëggee dégg dëgg góor ñi lekkatuñu naanatuñu ñu ngi daw guddi ñu ngi daw bëccëg te tey émission bi li ma ko defee damaa dugg ci jigéen ñi pour ñu yemale seen ay bëgg-bëgg tabaski nag képp ku ko mënta def ko loo ci def dagan na waaye tamit damay bañ bor yi ñi nga xamante ne nii bu paasee ñu leen di wër nuy ñëw di nëbbatu comme genre gedda yi am na ñoo xam ne bu ñu lebee gedda bu leen di seet dañuy tëj këram di daw di nëbbatu naan ko nekkuma fi bàyyil ba suba bàyyi ba ngoon waaw tey impact yow ci Bandi Gueweul bu ñu woowee ci noonu dama lay daal di ndaxte ñoo war xam nan la ñuy doxalee dëgg la ndax Sénégal ci ñooy day xelloo sànq wax nga ko am solo ci sa biir émission nee na marché bi am buddoo ba nii boo amee ni tax solo dëgg la
waaye du ma ne sama jéeg bi Marème sol na lii rek damay sol lii bandi géwél sol na lii rek damay sol lii déedéet ku ne ak sa fi doole yam dëgg la waaye dañuy ñaan ku ci nekk yàlla la yàlla may loo des sa poos ak amin amin waay képp koo xamante ne jigéen nga am borom kër li ngay njëkk a kër ñaane la sa borom kër yeew xar amin waay Marème amin yàlla na ko yàlla yombal amin waay ñu bañ a jël suñu bët yi di ko teg fu kawe kawe ndax Sénégal événement yi dañoo bari wallaay dëgg la bu fekkee damay jigéen nga nekk ci néegu sel nga jaboot dëgg la mënoo ne Marème teg na cheveux naturel damay teg cheveux naturel nga bàyyi sa ñetti doom wala sa ñeenti doom dëgg la naan leen bàyyi leen ba beneen te boo génnee rek ñëpp ci ne yow sañse nga ba tax na ku ci nekk loo am rek bu dee fukki junni fexeel nga yemale ko ci bu dee 100 francs fexeel nga yemale ko ci waaye wax ji pasteur ma nga bàkk dëkk bi yëngoon rek sàll ngaari boo génne waa léegi damaa bëggoon Marème gerte bu mënee daal di rukk rek Pape Tayer daal di dugg ci biir ligne bi ndax nag tubaar fa kaala dafa maa war a ñëwal 12 ñëw yoo xamante ne ci émission bi gratuite lay doon semaine prochaine bi yëpp moom laay defee su may def plateau tabaski bi damay sol di sumeeku rek ndax Pape Sall moo ma war a solal loolu li ma ko wax sànq rek nee naa ko Pape loolu mooy 12 ñëw yooyu waaw loolu mooy ba xam géej gi am na ndox barki Sëriñ Bamba ñun rangeloo pour nekk naan dëkk ak moom waaw saa yu tabaski jotee ak korite lu ñu sol moom moo ñu ko jox te dañ koy otee soo kenn du fay barki Sëriñ Bamba musuma gis tailleur buy def loolu moom lay amul waay pa ba des gor waay bàyyi ma waaye xanaa Pape Sall waaye xanaa Pape Sall riis waaye xanaa Pape Sall miir kay xanaa Pape Sall yor xolu jamaa kay xanaa xale bee am jom kay tubaar fa kàlla Pape kenn jayu la kenn naxu la lu la waxal yaa ko def waaye nag liggéeyu ndey pikir la ci doom doos bi yegsi na te laaw la cat nag sa yaaya liggéey li affaire bi ndey ci la doomu ndeyu Mansour Sall fatti lan laaw la cat geddaama ko déy nag man ma wax ko réew mi daal di yëngu ndax nag sama mag jooju li ma digal dama koy def waaye lu ma tere dama koy bàyyi mbokk yaayu Binta Mbay séeri yuusu mbokk yaayu Binta Mbay ñeeño bi gën géer mbokk yaayu Binta Mbay sama mag ji may conseil lu baax yaayi maas tubaar fa kalla yaayi ndey ndumbe fatti lan sama mag ji ma bëgg ki ma sagal ki ma soutenir ki ma yërëm allo allo oui allo waaw noo tudd ak fooy wootee kooku man la bëgg ko sa taaw sama taaw bu góor bi tubaar fa kalla moo dugg jàllu jéeri sa yaa si jàmm bëgge naa la ziar naa la noo def maa am jàmm baax tey naka liggéey bi liggéey baa ngi rek ñu si kawam ana bëy di sa patron bëy di daal génn xale bi am jom yërëm ma nangoo liggéey loo liggéey rek mën nga ko jox jàllu jéeri yàlla defal jàmm solo yére ndax ñun loo def loo liggéey ñun nga ko jox defoo dara ndax ñun ndeysaan yàlla defal jàmm yokkal sa voix tuuti rek ndax bu fekkee da ngaa takk écoute ma ne yàlla na la yàlla defal jàmm allahuma amin xiifu ñu maruñu ndax yow yàlla na yàlla defal jàmm bu baax allahuma amin sama taaw bu góor bi loo liggéey ñun nga ko jox yàlla na la yàlla defal jàmm amin yow it nga dund ba may teral wàcce ma sama coono yëpp ndax nag yàlla na yàlla defal jàmm xale bu am jom sa liggéey bi nga dem ba am si ay alal yu dul jeex amin waaye amin jàll jéeri nga fekke lépp sama taaw bi amin mbokk yaayu àlla mbokk yaayu Samba ak Dadi mbokk yaayu Papa Seen mbokk yaayu Seexu naa yàlla na yàlla defal jàmm loo bëgg si àdduna yàlla nga ko am kontaan naa jàll jéeri kontaan naa jàll jéeri naaru Bili Boy naaru Salif Jàllo bi sa bàjjan bi nga xam ne daa am jom néewul su ma doon góor ndax bu doon góor du faj gàcce sa jaratu faama si la yaayam tudd waaye Souleymane Jàllo la baayam tudd moom lañ la duppee li ma wax léegi rek Bili Boy nee naa la bu ragal noonu buy faale noonu yàlla la sàkk sa noon bi nga am jom nangoo liggéey bëgg sa famille soutenir sa ay bokk Bili kenn du yow ci réew mi jàllo jéeri barki Sëriñ Bamba Mbàkke booy lebal nag lebalal xale ndax bu fay ba jotee day neex waaye booy lebalit lebalal gor ndax bu fay ba jotee day neex fàttewu ma woon 300 ya déedéet li may wax ku ko dégg xam ne dëgg laay wax dépassé naa fu may fenale nit fàttewu ma jesneer yi Bili yaa ma jëkk a yóbbu ci bijoutier yi defal ma surprise te sa mag rek laa doon sëyal yàlla jeexal nga yóbbu ma ci bijoutier yi ne ma tànnal ma fii ay bijou ma tànn bijou nga fay ko jàllo jéeri ne ma jëlal barki Sëriñ Abdou Karim pharmacie sa yaay ja yàlla na xeppee àjjana defal na ma teraanga bu ne dund naa ak man lu ne mën naa ne lim defanteeg man defu ko sax ak jàllo jéeri yow mi nga xamante ne yow yaay doomam di taawam am jom
nangoo liggéey gëm sa bopp béli neewoo su ma doon góor boo doon góor doo faj gàcce mbokkum yaayum Oumy Mbaye mbokkum yaayum Asta Mbaye mbokkum yaayum Mbaye ak Ndoy Xadi Ndoy fatti lan jàllu jéeri su may wax ci yow damay insister mbokkum yaayum Koom Jóob sama waa ji ndama ngi ci gàccee ngi ci defal lu la neex ba kenn laal ma digaale ko moom bàjjeenu Fat Diallo mu ndaw bàjjeenu Xadi Diallo dundal wéral yow loo defa gën loo deful fi ma nekkoon nag daal di baax lool ndax nag tubaar fekkal la soo gisee may insisté waat ci tabaski bi di insisté waat ci li nga xamante ne moom mooy bor yi ndax nag ndeysaan àdduna dafa metti allo salaamaaleykum noo tudd ak fooy wootee allo oui wala Pape Téere sama waajaa gi moom laa doon bàkk dëgg neexul téer bu mag bi jaara taalibu Sëriñ Babacar Si bi mbokk yaayu gedde ba yow loo daggul baaxul barki Sëriñ Fallu Mbàkke yow loo ñëwul rafetul waaye yaa dégg naa témoignage bi am na solo trop yow bi may xamanteeg yow sama taaw boobu day nàmp papiko te am na 18 ans macha allah waaw loolu tey yaay ñëwal sama doom yi gën wala da ngay déplacé wu tuuti machine yi waaw xaaral ma génn atelier bi waaw loolu nga war a def sama waa ji ndama nga ci gàcce nga ci yow tubaab ndax ñëpp moo leen dégg yow xam naa ne su ma la rëkkee réew mi day yëngu te émission bi spécial Pape Téer lay doon tey dëgg du neex am na solo waaw Pape tey nag ma bëggoon ñu waxtaan waaw ci li nga xamante ne moom mooy ñaw yi waaw ak góor ñi nga xamante ne nii ndeysaan xar war na leen jesner war na leen seeni doom war na leen bu nu ñëwee ci yow tey indi lu mat juróom-ñaari ñëw juróom-ñetti ñëw nan nga dundee ak ñoom ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziar maa ngi lay fay bu baax sama waay di ziar ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan sa émission bi gis nañ édimat bi yaatu na ñu ngi lay ñaan yàlla gën a taxaw ndeysaan amin waaye parce amin que yow li ngeen di wax yow ak Marème Jonge moom nga xam ne ak Jedda wallahi ak waa Waxinaan nga xam dañu baax kenn amul seen fay wallahi ndeysaan yow it kenn gënu la Pape dëgg bi ma ñëwee ci kon bi ñëpp dañu ma uuf ndeysaan yaa bëgg loolu wallaay mënoo xàmmee sa yaay ak maire yi fi nekk ay wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan maire Guèye ñëpp baax macha allah yow ak Ndeye Diouf ak Gedda yéen ay élément Sall Couture Ndeye Diouf sama seex boobu nga xam ne ami d'enfance maa ngi moom dañoo yàgg série baaba loolu dëgg la ak Marème Jonge Ndeye Diouf moo ma la présenté woon waaw duma ko fàtte boobu papa liir la mu ne ma kañ dem papa Pape Téer ñëwal ko kuy fàtte démb doos gor waaw loolu dëgg la Pape Ndeye Diouf moo ma la indiloon présenté ma la jour du ma ko fàtte Tamati Diouf moo ñu may vaccin 12 yaar muy vaccin bu la ñu nuroo ko nga ñëwal ñu ko ay taybaas débardeur ak jupe sama seet bu yàgg boobu sama xarit boobu nga xam ne moo ma la présenté woon léegi mu mat 20 ans te mosoo changé dëgg la yéen a baax ndeysaan yéen kenn amul seen fay surtout yow yow kenn du yow sama xarit bu yàgg boobu émission bi am na solo comme ni nga posé question bi rek xam nga période bii booy xool daanaka arrêté nañ jël sax yàgg na commencé nga fanaan liggéey bi dafa laaj benn temps boo xam ni te clients yi dañu soxla qualité bu baax dëgg la moo tax dafa laaj concentration moo tax client bu ñëw rek buñ la defaralee da ngay kontaan maanaam liggéey bu baax mooy jaay boppam dëgg la te élément Sall Couture mode yëpp ci loolu lañ nekk ñoo am équipe boo xam ne tamit dañu efficace macha allah nekk ay ndaw nangoo liggéey quoi mën naa ne sax Pape suñu kii Pape Téer sax moom comme ni nga ko waxee léegi mën naa ne entreprise la entreprise bu mag la macha allah voilà entreprise la Sall Couture mode mu nekk entreprise bu nga xam ni defar na ay jeunes yu bëri macha allah jàppale nañ ay nit yu nga xam ne actuellement ni ñi yor nañ seen atelier boobu loolu leer na ma ak ay jigéen yu bëri di ñaan tamit xam nga actuellement nii éléments yi nga xam ne ñoo fa ne yàlla tamit ku nekk mu taxawu la ba nga xam amiin ni waay Sall Couture mode bi dafa nekk benn mission bu nga xam ne ku ne war na ko mën a yóbbu fu ne dëgg la voilà parce que liggéey bi li ngay gis Pape ak kii dafa am li nga xam ne dañu nekk ci ginnaaw ñooy tax liggéey bi di gën a gaaw ndeysaan wax nga dëgg voilà liggéey bi di gën a jaar yoon quoi ndeysaan Sall Couture moom nga xamante ne nii nag dama doon laaj tamit ba xam da ngay def ay formation yoo xamante ne comme tey bu nit ñëwee bëgg a jàng 1 mois 2 mois da nga koy defal formation yi ko diplôme mu génn dem fa ko neex liggéey wala waaw loolu projet yooyu ñoo ngi ci quoi
parce que am na ay formation yi nga xam ne bokkoon nañ ci yàlla dimbali nañu am na ñoo xam ne am nañ ci ay diplôme. macha allah. waaw ba tey formation bi tamit jeexagul. macha comme que allah moo ngi dox nànk-nànk tey ñoo ngi ci. yàlla baax na. def nañ ay commande ay matériel ay affaires yu bëri pour am yeneen vision. ndeysaan parce que bëgg nañ téer bi daal bëgg nañ ko yóbbu sori. macha allah dina fa egg incha allah. te ci tànk yooyu la ñu nekk. yàlla baax na di nga fa egg góoru Gedda Ba. di nga fa egg incha allah góoru Ndey Juuf di nga fa egg góoru Bandi Géwél. ki nga incha xam allah ne tubaar fa kàlla Pape yóbbuwoo benn fitu jeeg yóbbuwoo benn fitu jaboot ku ñëw nga ñawal ko jox ko te yàlla rek tax ku ñëw Pape li la nit ñi yoreel ci ay ñaw bu ñu la ko fayoon barke Seydina Mohamed ay entreprise ngay am ay entreprise. non yéen da ngeen a baax yow ak Marème ak Gedda yéen moom seen xar Tabaski moom. billaahi nga ne. man yow ak Marème ak Gedda seen xar Tabaski moom. DG jëlal loolu am naa xar. da ngeen ba nga koy gis di nga ko caméra ci télé bi ñëpp gis. Pape xar bu weex wala bu ñuul laay am. moo yéen ay laadum. Gedda wala neex na. Pape tey wutal nañu ay laadu laay xoola xam nga man bu Tabaski ma soon a jot maay mujjee génne sama xar mais buñ ko fekkee bakkan laadu xoola 4 heures du matin laa koy génne sangu ko. non da ngay génne foog nga dox ci kaw ànd ak yow tey. ànd ak yow dafa ma dox laadum. Pape yaa ngi may gaañ. ndeysaan Pape kontaan naa. Pape kontaan naa maa la gën a kontaan Sall Ngari kontaan naa tubaar fa gàlla. kon boobu waaw léegi xaaral ma jox la Marème moo ngi nii dafa kontaan ci émission bi. billaay barke sëñ Bamba. kontaan na trop xaaral ma jox la. Marème Ba. Sall Ngari pour génne la ñu bàq tey. billaay moom lañ bàkk tey. Caare Géwél. waaw. li ma la wax. suñu yaay jàngal yàlla na si ajat. amin waay Marème amin waay. gis nga bi sama yaay nekkoon. Pape Tailleur nii. ndeysaan. ba ni sama yaay génnee àddina. chaque Tabaski dañ yëkkati xaalis wax ne dañu wàllu. chaque Korité da koy def. wallaay dëgg la. dañ koy ñaanal yàlla al ko cat. ndeysaan allahumma amin allahumma amin. xam nga wax naan nga jot si yàgg bi nit ñi ñeme la yomb. déedéet. mais moom bi ñu koy place ba léegi sans délai. wallaay sans deli. waaye ki Serigne Babacar Si. te moom la gëm. wallaay. taalibi Seydil Aboubacar bi Bakar ak dara maan am loo maan ko ba jàmm ko moom kenn ak bàcc kenn ak xar yàlla ko ci yow. waaw kay Pape Sall lañ koy wax. ndeysaan. Tailleur bu mag bi ci wàqi naan. nee naa la moment bi ñu toll. ak Tabaski bi. dégg li ñu sol moom moo leen ko jox. kon mën nga ne Pape Tailleur comme ñëw lu solo woo. suñu koñ bi fii laa la wax. ku ci ne lu waay sol moom moo la ko jox. barki Serigne Touba Mbacke. dañ koy ñaanal yàlla lafal ko cat. amin waay amin waay. nga xam ne nit dina woote di wax nit ñi defe ne dafa tere ay wax. déedéet waaye yow doo waxantu. waaw kay yow xam nga ci dara ndax yow maa yow jëli saa su démb nga bokk mbokk ndeyu Adja Saw. waxal ca kaw la monsieur le maire Racine Talla. waxal ca kaw borom chambre à coucher yi ceew 1 million maa ko fekkee maa ci teg sama bët du lu may inventé. xam nga olof yaay nee na la Marème bala maa toog dangaa ziyaare ji baytilaay. ndeysaan Adja Saw mi la bëgg ki la fonk ki la. looloo am looloo am ki la teedoof. waxal ca kaw. barke Alaaji Fàllu maa fekkee la police bëgg. barke Nabil Moustapha keroog bi mu lay jox chambre à coucher 1 million surprise da la ko defal dangaa jooy ba feebar. barke Nabil Moustapha. Marème kenn du àdduna bi yëpp bëgg ci. barke Serigne Bamba Mbacke. xam nga olof yaay nee na potu ndaaw ak ndaa xam nga ne déggoo nañ. déggal loolu da ngay tànk rek daal di naan. asamaan ak suuf xam nga ne déggoo nañ. barke Serigne Bamba Mbacke déggal lool. yaa ngi may dégg yow rek laay déglu jox naa la nopp bu baax bi. potu ndaaw ak ndaa xam nga ne déggoo nañ. waaw. asamaan ak suuf xam nga ne déggoo nañ. waaw. Marème mii toog. ak ajaratu Marème Sow taalibi Thierno Sama sama rabbi boobu. déggoo nañu. yow bul ma yëngal yow li si foo ma defal la yëngatu man damaa bëgg nga yëngatu boo ma jege woon ba riij réew mi yëngu. Pape Sall nag ñi nga nekk di bàkk tey. maire yaa ngi ñuy taxaw ci koñ bi. ku nekk bëgg a wax. ba pare tàmbali de ñun ñuy tàmbali de. xoolal émission bi bàyyi naa ko ku bëgg a wax ak Pape Sall wax ak moom tey moyaasal allo oui. sama doom Saara. sama yaay jigéen Ndioro nam naa la. kenn du yow Guèye. émission bi yaa ngi doon amin waay amin yaay booy amin waay. yaa baax na ndeysaan amin waay amin.
yal na yàlla yëgal ko yoon. allahumma amin allahumma amin allahumma amin maa sama ngi yaay ñaan Pape Sall bi bu baax bi xam ko jàpp ñoo ba sa ko buy billaay ndeysaan papa su paree bu ñu xaar joxe yow tamit sama yaay ji kenn gënu la parce que sëñ Tuubaa yaa baax yow man ak yow dañoo dëkk plus de ñetti at wallaay ku nekk xam na artiste wallaay nga xam na artiste sama yaay ji ma leen di déranger wallaay ko ba feeg ñëwuma sax doo tëdd feeg ñëwuma doo tëdd xiirtal say doom ci man wallaay yaa ma baax bëgg ma fonk ma respecté ma xam may kan su ma toogoon fii sax dafay ñëw ne ma day ñëw sax ne ma caara loo bëgg indi ma jëndal la indi ma jëndal la laa te nag bu la neexoon yooyu yëpp sama yaay ji doo ko def nga baax maa ngi lay ñaanal gudd fan nga toog ba doom dina teral ci barke Seydina yaay Xalifa yaay Modou Gueye fatil lan yaay Ndey Faatu yaay Xadi Gueye sama yaay ji dundal loo dund doyul Allah amin sama yaay ji kontaan naa gi kontaan naa yow ba ci démboo Njaay nga ànd ak sa mag jëf ci ngénte loo xamante ne amin waay ba tey moom la ñuy waxtaane ni askan xanaa ne ko dinaa ko waxante ne bés booy takki jabar ñu ñoom xew bi xanaa jot billaay ndey mais mu xam ne man maa wax billaay taalibe Cheikh yaayu ma xam ne ñu jël Alpha Diop def ko yaay ba ma yokkante ne ci Anta billaay ndeysaan man maay wax yaayu Mouhamed man ñëwante ni ñoo seen mbaax su ko àpp rek romb na fa billaay ndeysaan sama yaay waaye li ma tudd yàlla na doon ay kii xewatu ko bare sama yaay ji amin waay kontaan naa yow it kenn gënu la dañoo kontaan naa ba ma àggee dinaa wax boo xam ne bu wàccee dinaa ko dana ci defaat ay ñaan ndax xewal bu gën a yokkoo billaay ndeysaan ndax moom ma xam ne sama doom moo ma leen dëgal boppam dëgg la waaye keroog ci jour xew ba dañ la leen gis parce que mu ne rek yéen du tey bàkkoo billaay ndeysaan dafa gën a gis Anta ak jot billaay ndeysaan ku xool ci nekk nii nag xaaral ma wax ma faaba ñu nii xaaral ma dégg waaw bare barki sa li ma wax nii faaba ko moom Pape Kayre waaw taalibe Sidi Aboubacar Sidi Bakar rek dara maan armlo maan kuma jam bu ko mo penda paati penda kan yàlla bi barki Serigne Bamba Mbacke xam nga olof Njaay dafa di caara jëwee nii laa mel jëriñ di wax nii laa nekk dina woon fu ko fekk na sax billaay dëgg la tey xam nga ne portrait boo ko bàttee ci ñun réew mu nekk wax naan de sa aw at dëgg si dara ko dëgg la mais yëpp a ñëw ndeysaan gis nga kuy wax naan jéeg jëpp laa la wax barki sëñ Bamba tabax ci yeewu te solo boilu paap wallaay wax naan tundu dëkk ñëpp lay dagal wallaay dëgg la barki rasulilaay tayur bu mag bi ci réew bi yal na ko yàlla la fa jot mbokkum yaayu Marème Sall mbokkum yaayu Mansour mbokkum yaayu Far Sall déggal loolu waaye nag damay wax sa taaw taaw bi sëñ Sall bi wallaay borom la njàppam biri buy lii non ndeysaan Marème doyalul Marème ko sama mag ji doyalul barke sëñ Bamba moo des gor moo baax di riis taalibi sëriñ Babacar Si bi ndeysaan yow laaw la cat Marème mbokk yaayu mami mbokk yaayu gedd ba sama mag jooñ nga xam ne du ma tàyyee di insister ci moom barke sëriñ Bamba du ma tàyyee di wax ci moom ndax ki la bëgg la sonal ki la bañ dalaa noppal magu Kumba Gajaga yaayi Baye Zal ki nga xamante ne yaakaar na ne Kumba Gajaga allo allo waaw salaamaaleykum maaleykum salaam man la Marème Sall Marème noo def maa ngi ci jàmm baax a baax Marème maa ngi lay ziar di la bëgg Sall ngaari maa ngi ci jàmm bu baax a baax Marème da ngay déplacé wu tuuti rek ndax coow le ak bruit bi waaw ndeysaan Marème Sall allo Marème waaw damaa nekk ci atelier bi looloo tax billaay barke Serigne Touba loolu la kontaan nañ tey moom kontaan nañ wax dëgg yàlla billaay maa la gën a bëgg Pape moom boo ci waxee moom wax dëgg yàlla faaw dañuy yëngu faaw ñu wax billaay dëgg la kontaan nañ trop suñu xol seet na wax dëgg yàlla rakk ju baax la man mii di wax magam laa billaay Marème xam naa la ndeysaan moom wax dëgg yàlla rakk ju baax la neex a rakkoo aussi macha allah amul benn problème amul kenn xaar ma yàlla billaay ndeysaan wax dëgg yàlla tey kontaan nañ ñoo la gën a bëgg ma suñu xol seet na guyu ñoo la gën a bëgg ma chérie wax dëgg yàlla man mii di wax yow Pascal laay xëyee saa yu ma xëyee si atelier bi laay xëy si billaay ndeysaan ñoo bokk ndey ak baay waaye yaatal na ma fi
xam nga lépp rek moom la daal. wallaay dëgg la waaye yow it kenn gënu la. wax dëgg loolu la wax dëgg yàlla ak ñaw yi moom du tardeel ñaw kenn wax dëgg yàlla. loolu du jikkoom nag bokkul ci tailleur yi tardeel ñaw wax dëgg yàlla. non non loolu moom wax dëgg yàlla du liggéeyam kuy waxal yàlla rek. jour bi mu la wax moom boo ñëwee di nga fekk mu paqueté sa ñaw ba teg ko wax dëgg yàlla. billaahi aussi am na fi tam ay xale yu baax xale yu yaru aussi ay employé yu baax sax xale yu yaru. macha allah. wóor na yàlla bëgg nit ba bëgg a dee aussi déggal ko tamit. ndeysaan waaw. waaw loolu la tamit ñooñu foofu tam dañ war nañu leen sant gërëm leen parce que xale dañ koy jàppale. dëgg la Marème dëgg la. waaw mais Pape moom wax dëgg yàlla ñun amuñu fayam daal. macha allah Marème boo doon conseil tey sa mbokku tailleur yi lan nga leen di wax ci tabaski bi nga xamante ne xale yi ku ci solul jooy ku ci solul doo may sa yaay jàmm te tailleur yi dañoo tàmm jël ay ñaw jàmm di ko tardeel xale yi di jooyoo ci seen kaw ñu naan dagg nañ ñaw bi teg nañ ñaw bi def nañ ko lii def nañ ko laa fekk duñ ko ñaw lan ngay wax sa mbokku tailleur yi. loolu moom du yoon loolu moom jaaduwul moom parce que tailleur da ngay jël loo xam ne mën nga kaa ñaw. waaw li nga mën a ñaw moom ngay jël loo mënta ñaw nga teel ko arrêté. delloo ko. waaw nga delloo ko borom. ndeysaan. parce que da nga koy téye borom def ci yaakaaram te doo ko ñawal. dëgg la. waaw loolu moom baaxul wax dëgg yàlla. kon léegi tailleur yi mën nga ne nañuy jël loo xamante ne dinañ ko mën a ñaw. lu yem. képp lu yem wax dëgg yàlla ñu laa ñawal ñu ne la carrément sa ñaw du pare nga dem seeti kenn. mënu ma gis pa fii bu ne ginnaaw suba Tabaski boo fi ñëwee xoolal kenn toog si machine yi sax parce que ñaw lañ ñu war a ñaw lépp. billaay wallaay paa ba wóor kay. kenn ku nekk jël si nga sa yëf. billaay loolu leer na. wóor na yàlla. ndeysaan Marème kontaan naa. waaw man maa la gën a kontaan wax dëgg yàlla suñu xol sedd na. Pape sama xarit la dañoo yàgg luy waaj Pape macha allah comme dig la leen xar. xaar leen ko parce que kuy jëndal sa papa xar sa yaay xar. bu la digee xar nga gëm ko. billaay dëgg la man nag li ma ci gën a neex nag. nag laadum bi. mbaadu moom la lay jox de. ndax man sama xar man maa doon mujjee génne damay bàyyi ba nit ñi dugal may génne mais bii yoon 4 heures lay génne sama xar sang ko nopp yi buubu. waaw sa doom dikk na léegi nee na xar mi lay jël si man ko demal bu subaa ñu indil la ko. Papi ko jël si na xar mi. ñëw na di ko jël si man ko demal bu subaa ñu indi ko. kontaan naa. waaw merci waay jërëjëf yëpp kontaan naa di wax naan yàlla nañ ko fekkee. yàlla nañ ko ay at yu bëree bëri ci barki Cheikhul Abdoul Karim kenn bañ a feebar kenn bañ a jàq kenn bañ a jaaxle àdduna nii rek la baax rek moo am solo Pape Tailleur fu nit nekk di mën lu baax defal fu nit nekk man leneen yaag moom waaye nag tubaar fa kàlla tey ñu wax ñëpp foofu ay kilifa lañ xam naa leen du ñu waxantu ku mel ni sama yaay ji meer ngéya barki Sëriñ Bamba Mbàkke ma dëkk ak moom plus de ñetti at sama yaay ji bëgg ma fonk ma respecté ma xam man maay kan bàyyi ma ak ay doomam barke sëñ Bamba yàq sama seexu mi nga xamante ne nii sama caat mi su ma waxee ñu ne ma seexu miir ngee moo koy faral su waroon a rooti sax day daw nday faat moo koy rootal ayam xam naa nday faat moom bi seexu tuxoo kontaan na ndax daa yéegal ay butéel booy bëgg a dee ma naan nag comme ni ma ko waxee woon rek ndeysaan suñu mbokku tailleur yi ak suñu mbokk ñi nga xamante ne nii ñooy jël ay ñaw nañuy jël loo xamante ne dinañ ko mën a ñaw ndax soo jëlee loo xamante ne mënoo koo ñaw bu dee mag sax garaawul amul problème mais xale yi dañuy jooy nga xam ma sama ñaw aw ma ñaw topp yaayam di jooy mu perturbé wu ñëw fekk tailleur bi tëj nga koy woo téléphone du jël nañuy éviter loolu waaye nag ku mel ni sama doom ji aan ma yorog mbay du tardeel ñaw séeri bajaan ñaareel xaritu jëkkëram sama doom ji ma bëgg sama doom ji ma fonk sama doom ji ma yërëm baare na jëlatul ñaw faatu aan jéegu bawal boobu tubaar fa kal la séeri booba mbaay waaye nag séeri aminta laaw la cet fattilan doomu ndeyti mbay yooyu nga xamante ne ma nga ca bawal jëkkëram nopp ko nag waaw damay insister jëkkëram nopp ko nag jëkkëram teg ko place sama sang bi Birama Kumba mi ci Sàmbek mam ma ko Njaay mi ci ndondal ma Kumba càmbar Njaay ci laaw la cat bajaan mat jëkkër matu far bis dikk nga rafet bëgg sama doom gi sagal sama doom gi soutenir sama doom ji ndax nag dangaa judd ci jom judd ci fulla judd ci ngor li ma lay wax saa su ne nee naa la sama doom gi daa seey si sama doom si seet siwul dafa ñëw kër ni yaayam war a raame war a wàcce war a sotti sangal faatu aan doom ji fa juddoo ne la bàjjan koo fase mu dem bu doom juddoo nga jaamu force dan lay teral sama doom ji defal la neex tubaar fa kàlla bandi géwél sa yaay insistel bañantul jaayul sa jëkkër moo la nopp wax na ko télé wax na ko rajo daf maa leer biir na ma bul fëgg sa dënn nag bul gaaw ne man li lépp yaay ko waral liggéeyu ndey nag day pikir ci doom an ma yoroog mbay dos bi yegg si na taar kàlla kuy mereel sa yaay kuy mere demal ba ci sa yaay ne ko yaay loo liggéeyal sama kër baay noo sëyewoon ak sama baay ba waral ma mel nii tubaar fa kàlla yow sa ndey ji dafa sëy fukki at ak ñett lañ ko dénk sa baay puusul paasul sëriñ tuwul laaw la cat toog gérer muñ te yàlla kese tax
toog gérer kon faawu sama doom ji nga sëy faawu sama doom ji nga muñ laaw la cat li ma koy wax ci télé bi wax ko ci rajo bi dangaa doon nopp yaay joo am dañu koo aimé kon dangaa doon nopp man Bandi Gueweul sa yaay sax dañ maa aimé laaw la cat kon defal la neex ba kenn laal la ma digaale ko moom di leen wax nag beneen jeudi beneen émission may tàggatoo di leen wax ne leen beneen yoon émission bi musul neexee comme nii damay bàyyi sax invité artiste toog daal di rukk dëbb bàkk gor ñi tubaar fa kàlla daal di nag laaw la cat yi nga réew mi ndax nag dëgg daal di neex na ku mel ni Fatou Mbaye Touré yaayi Fallou Maar boo royee ci moom doo sonal sa borom kër waaye nag laaw la cat dëgg du neex de ku mel ni Fa Siis série Ousmane Siis sama waa jooju ku roy ci moom doo solo sa borom kër jëndal na ay doomam jesneer yàgg na Ousmane bëgg ko fonk ko mu mat jëkkër matu far nag bis dikk mu rafet Fa Siis ba ngay wàcc ci biir kër ga tubaar fa kàlla fukki at ak ñett la laaw la cet nga toog sëy gérer gëm sa bopp yaayi nday asu yaayi njuufa laaw la cat yaayi ami sama doom jooju nga xamante ne boo waxee mu ne Bandi Gueweul lay sama yaay moom Mariama mu faat Jóob bis bu ma leen di langa réew mi yëngu muy nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp di leen wax ne leen maa ngi tàggatoo beneen jeudi beneen artiste keneen ku may invité ñu ñëw fii ci Jama TV def li ñu neex dëbb li ñu neex faw ak yéen daal di bégee kon maa ngi nuyu ñëpp di leen wax beneen jeudi beneen émission ak Bandi Gueweul bye bye.